dañ ko daal di woon convoqué ak Ismaïla ba nga xamante ne si jëloon na ko moom Bougane Gueye Dany it daan na jël leen Bougane la waaw Bougane ah dégg nga kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy wax. bref gars yi loolu taxumaa jug sax xam nga sénégalais yi jéppi nit te kin jéppi du yëg jéppi nañ ko moo dal Bougane ndax ñàkk conseil waaye bref loolu taxuñoo jóg ñun Bougane dérangé wu ñu yëngaluñu amuluñu joxuñu ko benn importance barke Seydina Muhammad ndax xam nañu tekkiwul dara tekkiwu beneen bi ci topp mooy sénégalais yi laay waxal na leen focus ci lii ñu jëm muy ay député yu ñu yóbbu Assemblée nationale ñun sénégalais yi ñoo koy tànn xam ngeen ne réew mu yàqu ak réew mu tas ak sàcc ak ger wuruj wor gu ne woon xus ci dëkk bi ak rey gi woon xus ci dëkk bi politicien boo gis mu bokk APR PDS doo xoole loxo ya ma nga takk ripp deret sàcc ba amatul fu nu denc léegi nag ensemble bi këru rawukaay la goo xam ne boo fa duggee pour ñu jàppale du yomb képp ku wateel ku bokk APR képp ku wateel ku fa bokk na la wér te wóor ne yow receveur nga bi ci topp mooy yaa nëbb sàcc assemblée te ñun nag pare wuñ pour nëbbu leen ndax da ngeen a rey suñuy doom rey suñu mag rey suñu rakk rey suñu papa rey suñu nijaay tëj sénégalais yépp ngeen tëj bu ma gisee ma jambal jaañ taxaw ci télé bii di fenam yooyu naan jàpp diw di lim vrai fenkat mooy ma jambal jaañ vrai fenkat ma jambal jaañ mët 6 mois lay tollool ñii jiite réew mi amul ku ne ci bitti wañal Jamil Sané da ngeen koo jàpp meeru Kër Massar da ngeen koo tëj ci kaso bi meeru Mbambilor la xoma fële da ngeen koo tëj ci kaso bi da ngeen a jàpp Fadilou Keïta tëj ci kaso bi jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi jàpp Bassirou Diomaye Faye tëj ci kaso bi Waly Bodian El Malick ngeen jàpp maanaam leader yi Pastef yi li ma mën a lim rek laay lim ñi ma mën a lim rek te mënumaa xaajal képp ku mës a sëqat ci parti bi da ngeen di jàpp bay jàpp ay député di leen garde à vue ay député di leen garde à vue di jàpp ay médecin di leen futti di tëj di jàpp ay gendarme di futti tëj lépp la ma jàmbal yaa ngi ne patt patteeral yow ma jàmbal waaye heureusement sénégalais yi xam na ne yow fenkat nga yaa ngi Yérim Seck yam fenkat ngeen Bougane Gueye fenkat la ñooñu intéressé ñun sénégalais yi ñooñu intéressé ñun waxuñu yéen ñi nga xam ne seen intérêt yi bopp rek lañ tax di wax sénégalais lambda bi nga xam ne ma nga fëgg na sore ci Sénégal gis ñaawteef yi ngeen def ci réew mi yàq gi ngeen def ci réew mi yëpp képp ku la génn pare nag du la dugal assemblée moom na ngeen ko xam kon nag ñun përeeguñ pour tugalali tan li may ñaan sénégalais yi mooy 150 députés wala 160 députés yoo xam ne yëpp majorité bi Pastef lay doon loolu laay ñaan sénégalais yi ndax xam naa ne mooy suñu avancement ndax Pastef mooy parti bi mën a sauver Sénégal yéen xam ngeen ko ndax depuis ba fi Macky Sall jóge ba tey gis leen ñaar ñu xuloo gis leen ñaar ñu xeex sàcc yi ñuy convoqué nag ñu toj ci rajo yi di ngar daajoo li leen xamal ne ay fenkat lañ mooy yoon woo la nga ne Ousmane Sonko premier ministre moo ma woo Ousmane Sonko du président de la République yéen bañ ngeen ko ba ne Sonko du Diomaye du Sonko waxu leen loolu yéen fenkat yi ngeen wëlbati ko ku ci càcc sa càcc bu ngeen xamoon li ma xam da ngeen noppi ñii ngeen gis ñuy wax ñëpp seen dossier dafa nekk ci taabal ñu xam ne bientôt dañ leen di woo dugal leen ci kaso bi ndax leen sàcc lekk nañ ko mënatuñu koo delloo koo fi dégg ñu convoqué ko rek barke Seydina Muhammad la ca ginnaawam sàcc na ñuy takk rajo yi bëgg a diaboliser jàpp mënut a nekk de yow yaa ñu sàcc aller retour bëgg ñoo diaboliser ki bëgg a sàcc yow mi sàcc suñu alal ki la jàpp pour nangu suñu alal delloonu ko nga bëgg ñoo diaboliser kooku xanaa yow yaa ñu gën bopp dem leen ngeen wuyu ji da ngeen génne alalu sénégalais yi ngeen sàcc delloo ko sénégalais yi maa ngi wax majorité assemblée nationale bi sénégalais yi la woon fa woon yéen sama mbokki Touba yi bawal yi 98% la 100% laa soxla élection yi 100% waaw bëggoo benn député bu génn Pastef na ramasser lépp ba nga xam ne réew mi dañu koo bëgg a sensé te ñun ndaw ñi ñoo koy sensé màggat yi ci kaw télé yeeg rajo yi di ngal-ngal yi bu leen benn citoyen sénégalais faale ay sàcc lañ ay workat lañ ay lekkkatu deret ay naankatu deret nit ñi lañ